di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp Wakana TV ci àdduna wërngal kàpp ba tey ñu ngi fii ci njaareem ci buqaatul mubaaraka ci bërëb bu tedd bii di kër gu mag ñu ànd ak kilifa gu tedd di Serigne Khadim Diagne moom Serigne Saleh Mbacké mu fas yéene ñoo baaxee lenn ci jaar-jaar ak njàngale ak xarbaaxi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Khadim di taalibe murit waaye Serigne Khadim di jàngkat bala ñuy sori dañu koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi tedd yi Serigne Khadim ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli mbokk taalibe ginnaaw bu ñu sant yàlla julli Sëriñ Tuubaa sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar waaye di jaajëfal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko naa li mu naan yéene ko liggéeyal islam ak yoonu mu àggal ak sagam tan ànd ko moom ñoo ngi ñaan yàlla na ko suñu borom rafaatale fanu yonent yàlla noox yàlla na ko suñu borom rafaatale gudd fan lool ak wér-gu-yaram ba li mu yéene liggéey suñu ko lépp suñu borom def ko ndax jëmmale joo xam ne l'islam ñëpp a ngi koy sagoo taalibe Sëriñ Tuubaa ñëpp a ngi koy sagoo képp ku bëgg lu baax yaa ngi koy sagoo moom Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye nag di ñaanal suñu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou suñu borom fayal na ko ngir ngi fay yokk leeram baax tax si barkeem teg dama nga wàcc ko suuf yàlla na ko suñu borom jot ay xéwal fa mu nekk barke Sol Xadim di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu Sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njaboot Sëriñ Saliou Mbacké yëpp waaye di ñaanal baax Sëriñ Moussa am na moolu mel na mi xalifa Maam Seram Fall yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam ndax kon na xam tey soo ba léegi Baye Fall yaa ngi fi si ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké ñu ñaan murid yi Baye Fall yi ñëpp bàyyi nañ si te yëpp murid moom am lu ndigal boo xasee jib rek amatuñ dara lu ñuy def lu jëfe ndigal rek ñu ngi ñaan suñu borom faj aaj yëpp barke Sol Xadim barab bi ñu nekk nag maa ngi dégg si mag ñi ñuy wax ne baraag bi nga xam ne fële ko baax fatoo si baraag bi la maa ngi ko dégg si mag ñi kon nag wax dëgg yàlla duñ am lu dul ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko te wéral ko ndax ku ne xam ne ñun suñu mbir du wax suñu mbir mooy yëkkati xasaayit Sëriñ Tuubaa waaye lu mu gàtt gàtt rek nga baaxee ñu daa mel ne téeméereelu at de la ñuy fàttaliku centenaire bi Serigne Touba delloo ci ngërëmul boromam ba ñu yóbbu ko ca dëkk bu sell bee di Touba loolu loo ñu ci mën a baaxee. xanaa sant borom Touba rek sant bu wér-wér waaye nag sant Cheikh Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ku baax ko bàyyi ko Sayer moo ko yóbbu Touba te xat damut jërëjëf sëñ Modou Moustapha ñaan suñu borom fayal na ko ngeen ko fay ndax kon nga xam téeméeraat bi sëriñ bi jóge fii dem Touba ñu ñaanal Seexul Xadim suñu borom fayal na ko ngeen ko fay yokk leeram ndax lu jig njàkk sëñ Touba njàkk ndax ba toon sëñ Touba suñ dara du baax suñ dara du jag àdduna suñ dara du jag alaxira kon nag jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba ku nekk ak am Sëriñ Khadim yàlla dogal muy yëngu ci xasaayid yi bokk na ci dolli ko ñu dégg kàddoom mu baaxee ñu ay bayit yoo xam ne dina tooyalaat xol yi dina gën a yokkaat suñu tëbbu ay leer muy anwaare ak asaraar yi ci xasida yi yan bayit nga ñuy baaxee ci xasida yu tedd yi. yasur rasulallahi xatti bi mawlidi yadoomu lana bisran ya fi xayri mawlidi يسور رسول الله قتي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي وغاني لاي كل دور بجاي من لا دار خديدا نلهو ومرزدا محمد المختار لم يات مثله وليس يجي مثل دون مسيدي مرامي من المولى أتاني بلا سن بجاي سبيل العالمين المحمد وثقت برب العرش أبدا له به وما زال قلبي بردا تقيدي لخير البرايا من قلم بسارة ولي قعد تأسيسا بناس تحتدي داني إلهي يرس زار كونه لخير ولا سلفا هوى كل سودنا حدياتنا تسول الله سرمدا وأنا مهادئ إلى قوم يقتدي
هوانا انتهى للحق والحق ديننا بإقدام سيرس معدى كل مرسد إلى خيرنا تنو مباسيد كلها وتنول لنا خيرات من خير منجد سببت لخير الله ما لم يل به وسبع لخير ده مولاي ينصدي إلى الله بالمدار وجد ما به عويت سلالا سافيا خير مولده إلى الله بالمختار وجدت ما به عويت سلالا سافيا خير مولدي سيدنا ومولانا وسيدنا إليك يا قريب يا مجيب يا بديه سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Serigne Saliou alhamdulillah kooku moo doonoon Serigne Khadim Diagne mu Serigne Saliou Mbacké Khadimou Rasoul yëkkatil ñu ay kàddu yu soññee ak i laabire ci bërëb bu sell bii nga xam ne fii la Serigne Touba photo woo photom boobu nga xam ne moo gën a siiw Serigne Khadim bég nañ lool ndax ñaari mbir dafa teew ci suñu bopp bi ñu déggee sa turu tedd bi Serigne Khadim mu delloo ñu ci xidma te Serigne Touba danoon waqdi hawaïj alladina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu képp ku takk ndiggam rek laxasaayu ci diggee Serigne Touba dana am lépp lu mu sàkku waaye itam dana am ay tawfiq waaye ñu dellu suñu xel dajaat Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Touba doon junj ca wahab li al ilma as-sahiha wal amal as-salih alladi yukammilu al amal mooy Serigne Saliou bi nga xam ne mooy mottali mébétu Serigne Touba te loola feeñ na ci ndaw ñi bis bu set rek da ngay gis ndaw ñu lay gën a yéem mu doon jeexiti liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci barke Serigne Saliou léegi nag li ñu def rek mooy sàkku nag nga daal di ñaan ñun ñëpp ñu waxandoo amin ci barke sa turandoo waaye ci barke Serigne Salih Mbacké ñu ngi ñaan ci barke barab bii Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàgg ci wér suñu Moussa am Modou men yàgg ci wér ak njaboot suñu Tuubaa yëpp suñu borom yàggal lañ ci wér yàggal fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou mboolem ko fi teew si ndigal lii yàlla na suñu yëkk ci garab ba faw dafa la mbir mu jub faju ay sarat baat barke suñu Tuubaa barke Xaadimu Rasuul amin jërëjëf waay jaay jërëjëf